borom kawar guñul ñakul dara yalla tijil buntu wërsegi gaaw ñu mën ci jot lata ñuy bejaaw ndax ñu lol delo wul kenn sandaaw mën nga ray ta waye ta molay mu jéray bës bu sa heure di sonné soy dem do yobale monter donte lata nga yam loko jënde non nga sonné cinta kul kër ga soxna si mo fay mo la yoron mo dan fot ñu kay fay kharane fi ses xam nga waxtu wi ngay dox ngir ñu ni la dox nga waxtu wi kay sa aduna bëgg tukki foy dem so yoru le passu carapide docteur bindal le ordonnance foy jele lu ka jende mo la febar ni alal jinaaw wërsëg di sox ñi la daan dox si di la daw na yalla saxal gët si doxu ñi dul gestu di xool si seen ginnaaw da ngay ñàkk xayba xay de ñuy rafetal naan dawa ci liggéey ngir xotil njaboot gi yëreñ sool faw nga xaar sa tànk tubëy bac plus 5 ans de stage xaddi nga booyale CVI dafa melni sax réew mi chômage rek moo fi embauché CDI saa yu tawee sunu gëdita fi mooy sénégalu njaga njaay yuxu yooyi la ni gën a dégg sunuy waxtaan ak sunu njégenaay borom kawar guñul ñàkkul dara yàlla tijil buntu wërsëgi gaaw yàlla gaawal ñoo ngi bejaaw yàlla gaawal dee dafa gaaw.